gouvernement son excellence Bassirou Diomaye Faye dina fas yéene jël ay coppite ci utum kayit fii si Sénégal. lu jëm ci sàccub kayit gi ci réew mi wala sax nga am jafe-jafe ngir rek jote ci sa ay kayit jamono ji ñu toll nii nag suñu sukkandikoo ci xibaar yi lu jëm ci digitalisation état civil pièce d'état civil yi jamono ji ñu toll nii nag ñu ngi xibaar ni dina daal di disponible niki septembre bi ñu daal di dëtmal mu nekk mbir bu nga xamante ni lu njëkk la fii ci réewum Sénégal lu ni mel nag dina tax lu jëm ci rang yu métti yi am ci mairie yi wala sax nag seetub kayit yu métti yi nga xamante ni mi ngi am ci mairie yi dina daal di dakk bu ñu fàttalikoo nag askan wu lëmb ñoo doon sàkku lu ni mel ndax jàpp nañ daal jafe-jafe yi jëm ci wàllum kayit yi dafa commencé woon nag di bari ñu gis ni sax ñenn ñi dañuy jaay seen kayit ay étranger ak yeneen yu ni mel tax na jamono juñ toll yi nag état wu Sénégal jël na ci ay matukaay daal di def lu ñu naan digitalisation état civil pièce d'état. salaamaaleykum mbokki internet safoo chaîne bi Allo Vision gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay di leen wax que ne dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube bi di Allo Vision bu dee yow nag niveau nga ci chaîne bi te abonné ko maa ngi lay invité que en sec nga abonné aimel ma vidéo bi commentaire daal di partagé mbokki tey nag lu ñu nar a waxtaanee da leen ci coppite yi nga xamante ne si son excellence Bassirou Diomaye Faye gouvernement bi jël nañ ko ngir ci kayit yi nga xamante ne si moo sonal Sénégalais yëpp wàllum kayit dafa nekk mbir moo xamante ne si moo nekk problème xaaju Sénégalais yi ndax ku nekk su ñun yow ñu dina seetaan même bu dee yow sa kayit am nga ci passeport am ci carte d'identité ba léegi nekkoo en sécurité parce que à tout moment mën nañu jël sa kayit jaay ko keneen ba tax na son excellence Bassirou Diomaye Faye daal di jël ay matukaay ngir lan ngir taxawal li nga xam ne mooy digitalisation des états civils mu nekk mbir moo xamante ni si mbir mu am solo la mais tamit mbir mu am sécurité la lu tax ma ni mbir mu am sécurité la parce que wàllu digitalisation lépp am trace nit ku ñëw jaay li nga xamante ne mooy sa extrait de naissance dina fa bàyyi trace mais ki nga xamante ne si ancien régime bi la yor yoru lu dul bëgg fooy bon bu ko neexee gomme bu ko neexee blanco daal di fay def keneen mais bu dee dañ ko digitaliser nag amul lenn looy def ba dafa bàyyi trace mu nekk mbir boo xamante ne si sécurité totale la ba tax na kii di Moussa Balla Fofana mun ñu xamal que ni génne nañ ci budget 1,2 milliard ngir jënd ay matériel te matériel yooyu jënd nañ ko ba tax na ñun ñu am confiance dëgg que ne lii dinañ ko taxawal budget bi nag luñ ci jënd mu ngi toll ci 1200 ordinateurs ak 1000 imprimantes ak 1200 onduleurs maanaam loolu lañ jënd ci li nga xamante ne si ci ay matériel ak yeneen yoo xamante ne si peut-être ñun gisaguñ ko mais ñun dañu jot a gis mu ngi toll si 1200 ordinateurs ak 1000 imprimantes ak 1200 onduleurs mu nekk mbir moo xamante ne si ñun wax dëgg yàlla dañ koy rafetlu parce que giseen ni yeneen gouvernement yi fi jàlloon taxawal nañ woon li nga xamante ne mooy mbir mi mais mënut a jàll parce que si yeen wax rek nañ ko yemale woon mais président de la république son gouvernement nag am nañ yaqin que ni ñoom dinañ liggéey ci mbir mi ba tax na ñun nag am nañ confiance que ni ñoom dinañ réaliser mbir mi parce que ku jënd matériel yi jënd lépp jox la délai ci mois de septembre bi incha allah rabbi dañ fas yéene démarrer li nga xamante ne si mooy projet bii di digitalisation des états civils wala mbokk yi yaakaar naa nag loolu mbir mi am solo la te sénégalais bu nekk nag waxo rafetlu def ko sa combat ndax mbir yi mu ngi bëgg a jigi doyo ñu ngi jël këyit sénégalais yi di ko jaay étranger te mu nekk mbir moo xamante ne si mbir mu doy waar la te li nga ci gën a métti mooy que këyit yi ñu koy jaay sax ñoom ñi nga xamante ne ñooy jël këyit sénégalais yi di ko jaay étranger prix bu minable lañ koy jaay ay 15 000 francs ay 10 000 francs lu ñàkk fay la yóbbu la problème boo xamante ne si à vie la mun a xam foo koy lijjantee mu nga yor sa passeport yor sa carte d'identité bëgg a génn réew mi wala nga bëgg cee def leneen loo xamante ne si lu sérieux la sa avenir tegu ci noonu nga koy ñàkkee ci ab prix bu minable bu ñu jëlee sacrifice sa dund mais nag bu ñu indee li nga xam ne mooy digitalisation bi dina jàppale sénégalais bu nekk mu nekk en sécurité wala mbokk yi yaakaar naa fii laa di set ak yéen mais balaa maa dem nag dama koy ñaanaat kon lu ma ko ñaanee woon li nga xamante ne si mooy ci application jubbante bi ba mu indi ñu digitalisation des états civils ñu koy ñaanaat ci côté la police ou la gendarmerie ñu liggéey ci li nga xamante mooy application boobu nga xamante ni di nga mën a fay lépp loo xamante ni si moom nga war a ak ki nga jàpp ci kaw tali bi mu mën cee fay bu ko defee corruption bi dina wàññeeku ci kaw tali bi te leen jox tig ci beneen vidéo jaa ngeen jëf